ñuy wax ci xaqiqa la ñuy wax yàlla njëkkul waaye mooy njëkk gi mujjul waaye mooy mujj gi nëbbuwul waaye mooy nëbbu gi feeñul waaye mooy feeñ gi ndax nekkul ak dara du nekk ak moom yàlla du nekk ak kenn du nekk ak fenn du nekk ak lenn loolu xaqiqa la kon loolu soo ko bëggee xam il faut nga ñëw ci Baay il faut nga ñëw ci Baay rek ndax jaaxaloon naa benn waay suñ bokk ibaad yi la ñu baax lañ macha allah ñu bëgg yàlla lañ ñuy défendre charia lañ waaw ca benn jotaay boo xam ne ci benn dëkk la ci biir Sàmm waaw dafa def conférence ba pare ni ko bëgg ku am laaj rek laajal ma bind ko ndeysaan kayit boobu nag maa ngi ci xaal yu métti ya xaalu Cheikh Abdoulaye Diagne ma ne ko ayna kaana rabbuna qabla an yaxluqa al-xalq fan la yàlla nekkoon balaa mbindeef man loolu laa ko laaj mu liir ko ba si yàgg ne laaj yu mel nii waa ji de mbokk mi dafa laaj fan la yàlla nekkoon balaa mbindeef waaye laaj bi xam ko du la yokk dara ñàkk koo xam du la wàññi dara laaj bi soo ko xamee du la yokk dara soo ko xamoon du la wàññi dara wallaahi lii la ma wax yàlla xam na ko ba léegi dëkk bi man naa ko tudd Bande Saare la woon yaa ngi di côté yaa ngi kenn ma jafe ñu waaw bi mu waxee loolu nag ma ne ko waaw sëñ bi man laaj bi ma la laaj ma ne ko saxaaba ko laajoon yonent bi benn saxaaba Abu Ruzayd al-Uqayli moo sàmmi ba ñibbi si fekk yonent bi moom ci digg saxaaba yi mu ne ko yaa rasulallah ayna kaana rabbuna qabla an yaxluqa al-xalq yonent bi fan la yàlla nekkoon balaa mbindeef ma ne ko su nekkoon ne yow li nga tontu nii moom la ñu war a tontu konoon loolu la ko yonent bi tontu waaye demal ci téere bu tudd as-saadatu suufiya aarifuna billah dañ fa fekk tontu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent bi da ko ne kaana fi amain ma fawqahu hawaun wa ma tahtahu hawa Muhammadul Hafiz ibn Abdul Latif ca Égypte moo taalif téere bi as-saadatu suufiya aarifuna billah Haaj Misri yàlla ko yàlla yokk moom mayam téere bi ma ko ziyaare jee maatamula ma gis fa hadis bi gis nga hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam macha allah tëjul benn bunt def ko ne yonent yàllaa ngi woon ci benn kunnus boo xam ne ca kaw amul ngelaw ci suuf amul ngelaw noonu rek la ko mën a firé ndax wa kullu shay'in indahu bi miqdaar jamono bu nekk rek am na lu ñu fa war a wax taxawaay bu nekk bàyyi nee na li kulli maqaamin in darayta maqaalatun fa laysa sawaan aqilun wa axu massi bàyyi ne jotaay bu nekk rek am na lañ fa war a wax mu ne ko am xel nag ak ku dof mosu ñoo yem mbir yi nag mbiru yàlla nag du xel de déedéet du mbiru xel gis nga suñu waxtaan boobu jotaay boobu ña ca nekkoon nag ba ëpp ci mbooloo mi ay ibaadu lañ macha allah jotaay waxtaan bi xawoon na yaatu te gis naa benn góor gu baax macha allah moom ci rajo yi ci jamono gi ku baax la moom fekke woon na waxtaan yooya nee na ma ba jotaay gi tasee mu ne waxtaan nag waaja mooy ka doon def conférence ba ne ko kii taalibe Baay dafa tarbiyu fa muy dund la muy dund yow attanoo ko mënoo tontu laaj waaw loolu la ko wax mu ne loolu la wax waa ji ginnaaw bi affaire bi jeexee ba sax mu am ay at ñu daje mu nettali ma loolu waaye li ma bëgg a wax mooy Seydina Ali ibn Abi Talib nee na huwa al-awwalu lam yazal wal baaqi bila ajal yàlla moo fi des te duñu wax kañ lay jeex laa yuqaalu lahu mata yàlla kenn du ko wax mata kañ xam nga kañ jamono la kañ la yàlla am waaw parce que Aliyu bu leen fàtte yahud bi ne ko waxoon na ko mata kaana Allah Aliyu ne ko mata lam yakun kañ la yàlla am Seydina Ali ne ko kañ la amul woon kañ la yàlla am mu ne kañ la amul woon balaa ngaa laaj tant bi kañ lañ ko fi def na fekk am na jamono ne ko fi mata kaana Allah mu ne ko mata lam yakun moo laajaat ko yeneen laaj ba parce que laaj yooyu sax woyoon naa ko ndax waa ji def ko ne ayna Allah ana yàlla Seydina Ali ne ko man ayyana al ayna la yusalu an aynihi ba ma woy ca woy ya man ayyana al ayna la bil ayni yusalu ya haza ataarifu ma lillahi min mathali wala bi kayfin fa inna al kayfa kayyafahu al jabbaru ma hadda fi shay'in bila ajali mu ne Seydina Ali def ko ne ka sàkk xam nga ayna ana soo ko waxee rek yaa ngi wut place damay wax gars yi toujours soo ne ana big bi yaa ngi laaj ban place la ana baraade bi yaa ngi laaj ana téere bi soo ne ana yàlla kon yaa ngi laaj ban place la nekk te yàlla placé woon na te boobu place amul kon kenn du ko laajee place dañuy def ko ne man ay yeneen ay na laa yusalu an aynihi boo xam ne moo sàkk place yi te nekkoon balaa place kenn du ko laajee place moo tax Seydina Aliyu moom moo gënoon dégg yàlla min bayni sahabati kulli loolu moom su la neexee nga wax te benn dégg la ci jam moo tax mu ne laa yuqaalu lahu mata yàlla kenn du ko wax kañ wala yudrabu lahu amadun bi hatta kenn du ko dóoral amadun dat bi hatta ba yàllaa ngi fi ba
déedéet yow loolu yow lañ koy wax yaa ngi fi ba déwén wala yaa ngi ba ñaari at ba ñetti at waaye yàlla moom moo ngi fi te nekkinam jamono tënku ko moo tax mu ne wala yudrabu lahu amadun bi hatta al-zahir yàlla daa feeñ ne tëll rek feeñ laa yuqaalu mimma duñu wax fan la jóge xam nga lu feeñ rek am na fu mu jóge ndax yow doomu aadama ba nga ne tëll rek judd rek suñ ne fan la jóge ñu ne si bàyyam ak yaay yaa ngi dégg waaye yàlla al-zahir sëñ naa leen dafa tëll laa yuqaalu duñ ko wax mimma ci fan la jóge loolu est-ce que nit ñi waruñoo xoolaat yàlla fan la jóge yàlla fan la jóge xalaat la rek dañuy xalaat rek waaye loolu pour nga mucc ci daal xamal yàlla moo gën a wóor tarbiyu rek demal ci bàyyi rek fan la yàlla jóge war nañ ko laajte fan la yàlla jóge ndax lu ne ci moom la jóge léegi nag moom ci fan la jóge al baatinu yàlla daa làqu daa nëbb laa yuqaalu fii ba duñ wax ci fan la làqu xam nga yow léegi su nekkee ne dangaa làqu man dama làqu ci ginnaaw miir damaa làqu ci ginnaaw photo yi wala damaa làqu ci yére bi yàlla daa làqu léegi waaye Seydina Ali ne laa yuqaalu fii ba duñ wax ci fan la làqu déedéet ndax dara mën koo làq ndax mbir mi kat balaa mu laa mën a làq def léegi na yaatu man laa ëmb comme yow ni ngay ëmbee dara dërëm bi nga dugal ko sa poche ba mu làqu ñu ne poche bi daf kaa gën a yaatu moo tax nga làq fa dërëm bi waaye yàlla làqu nag laa yuqaalu fii duñ wax ci fan la laa shabahun fa yataqadda Ali nee ne laa shabahun yàlla du yaram fa yataqadda sàkka muy jeex ba yaram day jeex yaram day jeex ndax li ko taxawal mooy lekk ak naan alquran ne ma jaalnaahum jasadan laa yaakuluna taama wa ma kaanu xaalidin kon yaram day jeex waaye yàlla laa shabahun fa yataqadda ba mu ne laa shabahun yàlla du yaram rek ñu war a laaj kon lu waral lal bi ak photo yi yàlla am na lal am na photo yi dañoo arshullahi lalug yàlla yi xanaa war nañ fekk mu tawee ko di photo gis nañ kursiyullahi photo yu yàlla gi moo tax gis nga naaqatullahi bàyyi dee ne maa raayna fi taarixi anna allaha rakiba naaqatan su ñoo gis ci taarix bàyyi moo dégg yàlla ne yàlla war na gëléem te nee na naaqatullahi gëléem ak yàlla kon léegi yooyu li muy firi wala mahjubun fa yuxwa yàlla nekkul kuñ ëmb fa yuxwa mahjubun kuñ kiiraay fa yuxwa sax ñu koy ëmb ci dara nga koy wër yàlla dara mënu ko yàlla man xam nga mën naa dugg ci néeg nga may wër fekk néeg bi mu ëmb waaye yàlla nag dara mënu ko ëmb ba nga koy wër abadan mu ne lam yaqrub min al ashyaai biltisaaqi déggal wax ji waxu Seydina Ali la yàlla jegewul mbir yi jegeeg taq maanaam taq comme ni la sa yëre du jegee ba taq la yàlla jege na mbir yi waaye du jegeeg taq ndax moo taxoon bàyyi nee ne taala uluwan lam yazidhu qurban min alsamaai wala bu'dan min al ard yàlla kawe na kawe goo xam ne taxu koo jege asamaan bi ci kawe gi taxu koo sori suuf si kon ndekete yàlla jege gi muy jege nekkul daa jege mbir mi ba taq ko comme ni ngay jegee fauteuil bi ba laal ko ñu ne jege na ko Seydina Ali nee na lam yaqrub min al ashyaai biltisaaq wa lam yab'ud anha biftiraq waaye soriwul mbir mi sori boo xam dañuy wax dafa teqali ko moom déedéet xam nga loolu lu muy firi mooy li yonent bi wax ci hadis bi inna allaha ma halla fi shay'in wala ghaba an shay'in yàlla wàccul ci dara ba nga mën koo laal nga ne moo ngi nii waaye absenté wul ci dara ba nga ne daa fàddu nekku fi soriwul dara ba nga ne daa fàddu dafa absenté waaye nag jegewul dara tamit ba nga mën koo laal nga ne moo ngi xam nga loolu lu muy firi mooy moom mooy mbir mi ci boppam yaa ko yëgul mooy mbir mi ci boppam est-ce que dégg nga wax bi gis nga soo tiimee meew nii meew soo ko tiimee dégg nga dana la wóor dax a ngi ci biir meew waaye mënoo laal place bi soo bëggee noppal neel meew bi mooy dax bi waaw yàlla jegewu la balay laal soriwu la balay bay teqalikoog yow kon loolu muy firi mooy yow yaa yëgul mooy yow gi nag mooy indi problème bi mooy yow soo ko waxee ne wahdatul wujudi wahdatul wujudi mooy jël la am yëpp def ko muy benn waaye Ibn Arabil Haatim nee na wahdatu mënul nekk foofu fa da maqaalata qawmin qaala qaa'iluhum bi annahu bil ilaahi al waahidi ittahala al ittihaadu muhaalun laa yuqaalu bihi laa yaqulu bihi illa jahulun bihi an aqlihi sharada Ibn Arabil Haatim bi dafa dégg tawhid dafa dégg yàlla Ibn Arabil Haatim nee na fa da maqaalata qawmin bàyyi kàddu gaa ñëw ni di wax qaala qaa'iluhum bi annahu bil ilaahi al waahidi ittahada moom ak yàlla dañoo bennoo nekk benn kon dañuy caaxaan mbir mi suy nekk benn xanaa daa nekkoon ñaar mus fee nekk gaa yi wax ne da ngaa boole am ñu nekk benn mooy suñu mbokk ibaad yi waxaan ñu ne suufiye yi mooy ñun dañoo jël ñaari am yi def ko muy benn am ñoom ñoo gis ñaar ñun mosuñoo gis ñaar benn lañ gis mooy yàlla balaa ngaa jël mbir mi kay di ko boole waa ji def ne dërëm ak dërëm soo ko boolee ñaata la dërëm ak dërëm soo ko boolee ay waa ji ne ñaar dërëm ñu ne déedéet boobu boolee ko ba nga ko boolee kay benn dërëm la balaa ngaa boole la nekkoon ñaari dërëm léegi nag gis nga mbir mi léegi
loolu sax du tawhid nga jël dërëm ak dërëm boole ko mu nekk dërëm loolu du tawhid parce que da ngaa jël ñaar dërëm ak dërëm nga jël Ibn Rabil Hatami neen dërëm ak dërëm musu faa nekk benn dërëm rek a fa nekk bi annahu bil ilahi al wahid ittahada mu déedéet al ittihadu muhalun la yaqulu bihi illa jahulun bihi an aqlihi sharada Ibn Rabil Hatami ittihad du ko wax du dul koo xam ne al ittihadu muhalun mu ne pour mbir mi ñaari am yi ñëw nekk benn loolu mënul nekk ku xamul yàllaay wax loolu laa yaqulu bi lii du ko wax illa jahulun lu dul ku réeree yàlla bi an aqlihi sharada xelam daa paan yaa ngi dégg parce que mbir mi du ñaar benn rek ak musa xëy ñaar musul fee xëy moo tax Abdoulaye Wilane yàlla na ko yàlla yërëm mu ne yàlla du nekk ak kenn du nekk ak fenn du nekk ak lenn fa la wax bi jeex yàlla du nekk ak kenn du nekk ak fenn du nekk ak lenn yàlla du nekk ak kenn mooy nit du nekk ak fenn mooy place du nekk ak lenn mooy chose mooy mbir mu mën a doon nekkate ba mu waxee yàlla du nekk ak lenn boobu la jeexal mbir mi yàlla du nekk ak lenn mooy kon du nekk ak kenn mooy kon du nekk ak fenn ndax jamono place a réeral nit ñi waaw jamono place moo réeral nit ñi waaye nag yàlla amoon na boobu jamono amul amoon na boobu place amul te dana des di am fekk jamono place amul lii soo ko bëggee xam bàyyi rek moo la ko mën a xamal